waa Liss Ndiago laa fi gis nii de xaaral waajee ne su ma paree dama koy woo. waaw wax ak moom. boo paree maa ngi xaar. wax ak moom mu daal di ñëw. Badou Faye yaakaar naa ni nag noonu la loolu tamit ci la bokk. waaw surtout. mais tamit téléspectateurs yi. waaw mais nañu woy di abonné di bës. j'aime c'est gratuit quoi ça ne coûte rien. waaw j'aime ça ne coûte rien. Il suffit juste de le prendre et de taper mais Fallou xam lu gën a garaaw si départ Eumeu Sène. borom 16 boobu mooy mag Eumeu Sène. waaw moo tax ma gis ko rek moo tax ma ne la moo garaaw si départ Eumeu Sène buy génn. am na benn jat bu ñu koy jat ba Eumeu Sène da koy jooyloo te Eumeu Sène moment boobu rek la ngay gis mu jooy. léegi nag nee na loolu noonu dafa doon loo xamante ne nii tamit yaayam moo ko doon wëyal. yaayam moo ko doon wax. te tamit daa am nu mu demee woon si digganteem ak yaayam. léegi nag saa bu déggee loolu ci magam bu jigéen bi. day xabtalu yaram ba day tàng gisul lu dul dem rek. indi ndam li ñëwaat. wala ñaa nga ngi noonu wala ñaa nga ngi woote Fallou. waaw grand Lañan kan lay woo. ala ñaa mi ngi woote de. grand Lañan kan lay woo. ala ñaa mi ngi woote de. mbaa nekkul Baye borom jàmm lay woo. ala ñaa mi ngi woote de. Maraay lay woo. Lañang mi ngi woote de. wala kan lay woo. Lañang ngi woote. Eumeu Sène lay waxal téléphone. Lañang mi ngi woote. wala kan lay waxal téléphone. Lañang ngi woote. grand Lañang a ngi noonu. moom ndeysaan boo ko gisee ret sa xel war naa mun a dal boo ko gisee ret nga xam ni Eumeu pare na wala léegi Eumeu génn ci buntu kër gi def li nga xamante ne nii mooy wareefu bis bi. moo war a am ci ndax Pandu Galas romb nañu léegi. waaw romb nañu léegi. nees tuuti rek si la Alañang génnee di woote te instant bi nii ba tey boo ko xoolee mi ngi ci waaw mi ngi si téléphone bi tamit si loxo bi. waaw Alañang defe naa ngi noonu loolu gis nga loolu wax la. Alañang boo ko gisee rek bu ko waa beneen côté bi gisee war nañoo tiit. waaw mais instant bi nag loo ci xamul nag direct bi instant bi waa Ada Fass ñoo ngi ci. waa kër ñoom Ada Fass ñu ngi si direct bi. laajal leen ma ay kër balaa ndax ñu ngi fi. waa kër Ada Fass bu fekkente ne yéen a ngi fi direct bi mën ngeen confirmer li may wax ngeen may ma ay kër yu blanc waaw nañ ma kër yu blanc ndax yomb na. déet si yomb na kay mais bu fekkente ne. xool bu weex waa Pikine nañ ma laalal rouge vert. ok drapeau ba. waaw loolu laa soxla. drapeau Pikine bi war naa mën a fees dellu si direct bi gars yi comme que bu fekkee fan sa Eumeu Sène yi ñu ngi ci direct bi. ñu ngi manifesté wu waa Ada Fass waaw ñu ngi manifesté wu. waa kër Ada Fass ñu ngi noonu tamit ñoom ñu ngi may tamit ay kër yu weex waaye tamit waa Pikine soxla naa rouge vert bi comme ni ko Badou Faye waxee. voilà man loolu laay bëgg ñuy tapoter ba pare di partager nag. waaw ndax xam nga ñoom ñoo tax ñuy sonn. ban heure laa la yee tey. fajar. waaw ne la ñu dem si Eumeu Sène ndax lan. te man du may yeewu fajar. internautes yi ñu ngi xaar. voilà donc. waaw. te man du may yeewu fajar. Baye Fall bi maa lay jaar di la jox sa wàccu waaye wul loolu. waaw Véry Modou Gueye Pikine Modou Gueye mooy président AS Pikine waaw borom caaro ji de kaw di jàmbaari Pikine nag yàgg a taxaw Pikine yàgg a dooleel Pikine xam naa ci moom laay commencé ñu naan Véry président Modou Gueye di jàmbaari Pikine ji frère ñu ngi lay ziar jox sa wàccuwaay waaw di kontaan ci yow tamit macha allah ñu ngi gis liggéey bi mi ngi rafet lool waaw di ñaan suñu borom teg ci loxo rek waaw te musal leen si cat ak laam yi xam nga liggéey presse moom moo doy waar mais afiya rek waaw. ban première kàddu ngay wax gum waa Pikine. mooy ñun ñëpp ñu génn xam ni jàmbaar lañu àndal te saa bu Pikine soxlaa mu andil ñu ko tey nag combat bi au légère la mbapat lañ jëm tey mbapat la jëm waaw mbapat laa la wax xam nga lu waral loolu Ada Fass dama ko bëgg a jàngal tey bëre Ada maa ko dàq bëre moo ko dàq xeex Fass musul yàpp Pikine te du musul yàpp Pikine te mu nag jàmbaar la ndaanaan la champion la ku xool combat bi li mu liggéey xam ni grand bi jaral na ko te dafa bëgg ba léegi saa bu Pikine soxlaa mu andil ñu ko yàlla na ko suñu borom lafal cat grand bi buy joxe 40% du moromu Ada Fass waxuma la nag muy joxe 100% mi dispiace pour troppo Ada Fass aujourd'hui mi dispiace. ok léegi combat tey bi nii dafay mën a permettre Eumeu Sène mu war a dem jànkonte jiwaat combat royal mu doon kele boo xamante ne nii ba xam ndax tey dina ubbee. day ubbeeku fi roi bi day ñëwaat ni ngeen jëlaat roi bi ñaari yoon waxtaanee. jëlaat roi des arènes ñaari yoon. dañ koy jël. def comme li bombardier da koy def. am nañ ci moom confiance am nañ ci moom yaakaar yàlla na suñu borom laf cat yàlla na suñu borom ànd ak ñun mais bu dee frère cadre bëre non monsieur mën na jàngal booy bëre mën na ko boot di bëre teguñu ko benn pression te mu àndal ak benn pression li mu war a defal Pikine yëpp defal na ko Pikine te nee na dañuy dolli dañuy dolli roi bi comme ni nga ko waxee day ñëw de incha allahu rabi mbapat non dañ koy wax ne ñoo ko dàq fépp
Eumeu Sène laaw Eumeu Sène xajul ci Ada Fass bu koy dóor muy këpp même Dakar damaa bëgg jàngal ko bëree daa jàngal ay magam bëree ñi dàq bagaar Médina ki dàq bagaar Fass dafa bagaar ak moom ba wàcce ko jàpp ko ci bëri nag ko daan ko suñu doomu ndey la moo tax du ma sax bëgg xam nga waaw jàmbaar day bëgg jàmbaar parce que moom it jàmbaar la mais dama ne la Eumeu Sène tey ñu xam ne surtout Samba Xoyaan bi waaw cop yéen a ngi sóoraale song bu gaaw bi nekk ci Ada mais tam Eumeu Sène dafa mën a bëri jël Eumeu Sène suuf gi nii Eumeu Sène dafa mën loolu ñun Eumeu Sène dañu ko topp mbapat xam capacité bi mu am xam li mu mën ci bëree te bu dee xeex nag moo leen dàq bagaar de mais tey dañ ne ko légèrement grand moo tax tey non dañuy xeex Ada laaw bi foog mu ñëw ba muy dégg dina ñëw mais dama ne la ci biir bëree da koy jàngal bëree billaay walaay taalaay maa gën a pare aller retour Fra tey Pikine feet la léegi daa am leneen loo xamante ne ni sport moo ko faral di wax waaw muy sport xale waaw sport Eumeu xale kii mag xale la de boo ko xoolee xam ne xale bu ndaw la xool keroog la mu jug xool keroog ñoom àndaloon cakki tëggin gis nga benn bi foofu dayoon ne Ada dama liggéey affaire bi gars liggéey la liggéey mooy fay de affaire yi boo doonee xale te liggéeyoo kii mag la tam liggéey day fay waaye Eumeu Sène tam gars kenn waxatu ko xool ko moo bi mu jàkkaarloog combat bi mujj xoolal combat Eumeu Sène yi mujj lu ñu wax gars nañ ko nangul waaye nañ ko nangul jàmbaar la jàmbaare ko daan waaye tey jàmbaaram moo koy may ndam lu mu laaj rek ñun moom combat bi du yàgg moom kooku moom maa la koy wax combat bi du yàgg de non du yàgg te combat bu gaaw lay doon parce que Ada tam li mu bëgg ñun xam nañ li mu bëgg non code la waaye ba ma def ci code rek Ada ku xam li mu bëgg yow wax ko sax léegi ñun loolu pare nañ ci am day bëre tàng am buy nelaw sax day bëre laaj ko Tafa Gueye numéro 2 am waa Fass xam nañ ko xam nañ kuy am Tafa Gueye numéro 1 xam na am ñoom xam nañ am de dofuñ gën a jàpp leen Pikine waaye am nañ génnaat waajal combat bi comme nañ ko daan defee champion yi mbëru Pikine yëpp di ñaan laal tam suñu booy bi booy waranka yàlla na ko suñu borom bay ndam mbëru Pikine si am combat bi yàlla na suñu borom may ndam lambaa ji nag Pikine ñoo ko soxla fratello amico mio buongiorno tutti come state raga diaspora tutto bene doy la guñu kon ñëwal waaw maa ngi lay dégg bismillah waaw day tegi mbot day tegi mbot day tegi mbot waaw seet yaa nga seet Eumeu Sène tamit yaa ngi wax làmb nag yow yaa ngi wax lu neex moo tax ma la combat bu neex bu gaaw lay doon billaay wallaay maestro bi la am lañ lay wax de doomu Pikine dëgg jàmbaar day bëgg jàmbaar c'est Samba Xoyaan bi ñu suñu xel dal na mais bi nga déggee Pokola Baldé kaddu yi ñaaxaat Eumeu Sène ak li mu waxaat ci Eumeu Sène yëpp noonu lañ koy dundee seen grand frère la am nañ droit idole la Pikine am buy bëre day mel ni booy yee bëre am buy bëre day mel ni booy ko gën a bëgg c'est normal parce que jàmbaar la saa yu ko booy yi bëggee seen bëri boo xoon grand bi ne leen dal leen rek day dem jëli ko andiwaat ko tey ñoo ñëpp dañuy ñëw ko ànd ak moom grand bi dem jëliwaat ko andiwaat ko tey xel dal na de billaay wallaay taalaay yàlla na suñu borom ànd ak ñun moom mu yor ndam yàlla nañ may ndam mais am seen mooy lan waaw lëg daawur moo koy gunge nan laa tudd daawur ngi taxaw borom Dakar lëg daawur ngi man maay daawur Ñaanjaay ancien maire de ville de Pikine daawur ngi taxaw ñun pare nañ fépp nga naa ma lëg daawur fépp lañ fatt ndox mi ñooy borom gaal gi fii lañ koy teg rek mboolu ko ba fuñ neex ñu def li ñuy def tourné waat maa ñooy borom Dakar ku wéy de laajal Gris Bordeaux ñu nag moom bi moom Eumeu Sène bi waaw ñun heure bu ñu neex la ñuy dugg maintenant heure bu ñu neex la ñuy dugg Fass heure bu ñu neex la ñuy dugg Gueule Tapée heure bu ñu neex la ñuy dugg Saint-Louis ñun ay ambulant man la ñu woon Médina nii lañ ko canaliser Ada amul sens fenn Ada ban porte la am Pikine Ada ban porte la am Pikine ñun maintenant fuñ neex jaar barki sëñ Touba Mbacké jàmbaar day bëgg jàmbaar day bëgg jàmbaar mbër Pikine mbër dëgg du saane doomu Pikine dëgg du saane ngi noonu mais mbër ñu ngi lay ziar mais mbër tey mbër ñëwoon ni contation félicitation waaw jàmbaar day bëgg jàmbaar macha allah jox sa wàccu waay tey tuuru naka ngeen fas yéene demee stade waaw comme d'habitude rek combat la comme combat yi rek waaw ñuy ñaan yàlla suñu borom sutural ñu rek loolu kese la waaw amul leneen waaw ok fi toll nii yaakaar naa ni tout est bon le moral est bon non pare nañu tout a bene fra ay sentito tout a bene ñun pare nañ fépp andiamo prendiamo e torniamo fra ci vediamo dopo jàmbaar day bëgg jàmbaar du ay wax ay jëf la viri afia nga ne waaye dégg nga foofu ñoo ko canaliser bàyyi loolu noonu ndeysaan Doudou Sané noonu di nuyoo Doudou Sané yegsi na ci fi nga xamante ne nii moo di ëttu magam Doudou Sané yegsi na fi nga xamante ne nii moo di ëttu doomu ndeyam mu ngi noonu di nuyoo nee na le moral est bon te nee nañ tamit pare nañ Doudou Sané mujjee doon Pambaay moo mujjee daan Pambaay dafa am solo ci président boo jëlal loolu fiis dafa lu gaaw ci président Mamadou Gueye boo gisee mën na ko firi doomu Pikine la yàgg a jàppale mbëru Pikine yi mbër mu mag ba ci bu ndaw
bu am Pikine mu jël ay millions yu bëri dooleel la tey kon bu nekk si ay jafe-jafe nekk fële ñun doomu Pikine dañ koy soutenir di ko jàppale parce que Gueye ndaanaan la champion la liggéeykat la jàppale na sportu Pikine kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm ay dossier politique la da ngay am jàmm de président affaire ci yow rek viri affaire l'influenceur l'international numéro 1 aada bii du yooyu ba ci kanam tuuti maa ngi ñëw sama gars yi Framo ndeysaan nee naa la nag bu yaram bi tàngee nag yaakaar naa yaram bi tàng wax ji dina gën a neex yaakaar naa ni tamit bu yeneen gars yi ñëwee tamit fii dina gën a neex looloo fi am gars yi loolu ngeen gis noonu nag yaakaar naa ni kenn dootu leen ko waxati tey gars yi nag pare nañ téléspectateurs yi mu ngi noonu gars yi lii commencement bi la rek des na li yeneen des na tamit leneen loo xamante ne nii war ngeen ko mën a découvrir fii nii ci biir kër gi mu ngi noonu gars yi yéen a ngi noonu di gis gars yi Doudou ngi noonu ci buntu kër gi moom it di nuyoo waaw comme Doudou ni mu ñëwee rek fekk fi Boy Jaxaw fekk fi ñoom Maguette ak yeneen gars yi noonu tamit nañu fas yéeneen ko doxalee tey fas yéenee gunge tamit seen i mag dégg nga kaddu yi nga xamante ne nii jóg na fee jóg mais nag gars yi dañuy ñëw ak yéen ci programme tey bi ñëw ak yéen ci li nga xamante ne nii moom mooy programme journée tey bi tey Gaston production mbokk yi moom moo woote fi nga xamante ne nii moom mooy arène nationale tout d'abord live à pay-per-view lay doon seen affiche point com ak lan Wiz TV ànd si tamit ak sponsor bu mag bi muy woon XBet gars yi bisum le 19 bi nag tey boo xoolee premier combat bi mu ngi dox ci ki nga xamante ne nii moom mooy premier combat bi nag gars yi mu ngi dox ci ki nga xamante ne nii moom mooy Ñime Risqué ak Boy HLM deuxième combat dox ci Boy Faye ak Sega 2 waaye troisième combat bi mbokk yi dañuy am Simba ak Bass Tonnerre quatrième combat bi mbokk yi ñu ñëw ci Thier Guy gi ak Tubales cinquième combat bi mbokk yi dañuy am Boy Waalo ak Ama bu Yoff combat yi nag daal di déclaré combat yi daal di déclenché commencé chaud commencé tàng fi nga xamante ne nii moom mooy si cinquième combat bi ñëw ci lii sixième combat bi muy sang ak jegaan waaye bul fàtte ni tamit li ñëpp di xaar li àdduna soxla li amateurs yi wër li téléspectateurs yi bëgg mooy combat wulli waat ak Sonkotin mbokk yi loolu yaakaar naa ni combat du ko dàq yaakaar naa ni loolu ret doyoon na arène nationale wulli waat ak Sonkotin waaye nag bul fàtte ni nag doomu tëngeej bi day ñëw njoolu tëngeej bi day ñëw doomu nday ama neex doomu dàngu day ñëw kookoy kan Gamou Gueye dina ñëw tey moom it avant spécial lay def digganteem ak